mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. gaa yi nan sant Seex Saalihu moom mi tax tey nu am xéewalu gaa yi nan sant Seex Saalihu moom mi tax tey nu am xéewalu gaa yi nan sant Seex Saalihu moom mi tax tey nu am xéewalu gaa yi nan sant Seex Saalihu moom mi tax tey nu am xéewalu gaa yi nan sant Seex Saalihu moom mi tax tey nu am xéewalu mooy danay Seexuna Xaadimu dammi jaar kokki jaar jéewalu mooy danay Seexuna Xaadimu dammi jaar kokki jaar jéewalu moo ñu tee xëy di ay yéefaroo moo ñu tee jooy bana wuy waloo moo ñu tee xëy di ay yéefaroo moo ñu tee jooy bana wuy waloo masta mooy lii di yoonu Xaadim masta tooñ masta jum xafxalu mooy xiyaasun dana xutubuna mooy mbégum gaa yi nan jébbalu mooy xiyaasun dana xutubuna mooy mbégum gaa yi nan jébbalu sant nan sant nan sant naa Saalix mel nii nga mel yombulu sant nan sant nan sant naa Saalix mel nii nga mel yombulu noppi gekk maandu gekk sàmm gi noppi gi teewula yewwulu noppi gekk maandu gekk sàmm gi noppi gi teewula yewwulu waa tariixa yi tey begg nañoo nguur gi yegg fal nga leen sembalu waa tariixa yi tey begg nañoo nguur gi yegg fal nga leen semmaloo wan nga leen tey ni Seex Bamba mi diine rekk moo ko ñor nu jenguloo wan nga leen tey ni Seex Bamba mi diine rekk moo ko ñor jenguloo tarbiya ak jàng lekk yar ci diin yaa ko dey gaa yi lay yajalu tarbiya ak jàng lekk yar ci diin yaa ko dey gaa yi lay yajmalu tarbiya ak jàng lekk yar ci diin yaa ko dey gaa yi lay yajmalu alhamdulillah indeem doon nan murit yu dëggal luy dal ku ànd ak boroom Tuuba ëllëg nanu dal alhamdulillah indeem doon nan murit yu dëggal luy dal ku ànd ak boroom gaa yi nan sant Seex Saalihu moom mi tax tey nu am xéewalu gaa yi nan sant Seex Saalihu moom mi tax tey nu am xéewalu gaa yi nan sant Seex Saalihu moom mi tax tey nu am xéewalu gaa yi nan sant Seex Saalihu moom mi tax tey nu am xéewalu gaa yi nan sant Seex Saalihu moom mi tax tey nu am xéewalu mooy danay Seexuna Xaadimu dammi jaar kokki jaar jéewalu mooy danay Seexuna Xaadimu dammi jaar kokki jaar jéewalu moo ñu tee xëy di ay yéefaroo moo ñu tee jooy bana wuy waloo
moo ñu tee xëy di ay yéefaroo moo ñu tee jooy bana wuy waloob masta mooy lii di yoonu xadim masta tooñ masta jum xafxalu mooy xiyaasun dana xutubuna mooy mbégum gaayi nan jébbalu mooy xiyaasun dana xutubuna mooy mbégum gaayi nan jébbalu sant nan sant naa saalix mel nii nga mel yombulu sant nan sant naa saalix mel nii nga mel yombulu noppi geek maandu geek sàmm gi noppi gi teewula yewwulu noppi geek maandu geek sàmm gi noppi gi teewula yewwulu waa tariqa yi tey begg nañoo nguur gi yegg fal nga leen sembalu waa tariqa yi tey begg nañoo nguur gi yegg fal nga leen sembalu wan nga leen tey ni Seex Bamba mi diine rek moo ko ñor nu jengulu wan nga leen tey ni Seex Bamba mi diine rek moo ko ñor jenguloo tarbiyak jàng lekk yar ci diin yaa ko dey gaa yi lay yajalu tarbiyak jàng lekk yar ci diin yaa ko dey gaa yi lay yajalu tarbiyak jàng lekk yar ci diin yaa ko dey gaa yi lay yajalu alhamdulillah indeem doon nan murit yu dëggal luy dal ku ànd ak boroom Tuuba ëllëg nanu dal alhamdulillah indeem doon nan murit yu dëggal luy dal ku ànd ak boroom Tuuba ëllëg nanu dal alhamdulillah indeem doon nan murit yu dëggal luy dal ku ànd ak boroom Tuuba ëllëg nanu dal alhamdulillah indeem doon nan murit yu dëggal luy dal ku ànd ak boroom Tuuba ëllëg nanu dal sun lépp moo ñu ci doy ful daddu moo ñu ci doy bisub li janti ba Tuuba bisub li janti ba Tuuba rekk a dal sunu xel gisaa nga kuy dox di wéy day seeti waaju ko doy ta fekk waaja mu jëm ta fekk waaja mu jëm yawmal qiyaam du ko tal képp ku gis ki nu gis ba noppi seeti kaneen demal ñu dem ba ñu fii rekk a dal sunu xel képp ku gis ki nu gis ba noppi seeti kaneen demal ñu dem ba ñu fii rekk a dal sunu xel sëriñ fi yéen a ngi nii te ngeen a xëy daje bisug takk ko def ni ñu def te dikk def ni ñu def jébbal ko seeni kurusu day yokku diine di ful wërsëg di guddalu mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.